yow mi abonné gut ñu ngi lay ñaan nga abonné bul fàtte bés cloche de notification bi mooy tax bépp vidéo bu ñu mën a dugal nga bokk ci ñi koy njëkk a jot. dama ne ku mën a xeex na xeex ku mënul xeex na maadu ci li ñuy xeex waaye kenn duñu tënk ci yooyu ñenn ñi dañ naan waaw 4 avril feetu armée bi la kon weeru ko ñun 4 avril kenn tuddul 4 avril 4 avril suñu 4 avril ñun ñëpp la te armée bi kenn ëppale wuñ ci kenn gënuñoo fonk armée bi ñun dañoo xam lan mooy armée waaye li ñuy xeex bokkut ak loolu te gëm naa ni lu ëpp ci armée bi ànd nañu ak ñun ci li ñuy xeex dama gëmuma ko sax dama cee am yaqin moo tax bu leen kenn dugal ci débat yu amul solo bu ñu deltoo gannaaw rek mooy may nañu Macky Sall fu mu jaare ba faw te kenn dootul noyyi ci biir Sénégal kenn dootul am afiya looloo tax nag ma ne waxu procureur sax taxu mu woon a jóg waaye procureur dafa wax loo xam ne ay wax yu teguwul ci dëgg la may wax Sénégalais yi nag procureur bi doon wax tey muy baaxum ku ma xam la ma xam ko daanaka sama mag la ndax yàlla dafa def rakkam bu mu bokkal ndey ak baay doon sama xaritu benn bakkan lenke ñu ànd jàngandoo première année ba 4e année université bu ñu jógewaan université ñëw vacances Thiès këram cité la bi dama fa daan dem toog rakk ji dal ñëw seet si ma ñu dem ba mu doon affaire famille day ñëw fii sama kër daan na fi ñëw daan naa ñëw këram fii à côté procureur baaxum bi waay juróom bu jigéen feebare ñu entré ko fii Ndakaaru sama jabar moo doon togg añ chaque jour ñu yóbbul ko suñu yaaja ba keroog ni ko yàlla moomee kon kooku xamantewuma ko su ma waxee nag waxuma ko pour yoole waaye li tax ma wax ko mooy won Sénégalais yi Macky Sall ni mu bonee ci justice su Sénégal ni mu munee jël nit wàcce ko ba ci suufa suuf imma dafa am ay dossiers yu mu téye ci yow doog la fal fi mu la fal nommé la fi mu la nommé ne la li ma bëgg ngay def wala mu am lu mu la dig ci xaalis wala ci alal nga topp li muy def foofu la justice bi toll tu justice bi yëpp nag waaye ñëpp xam nañ ni magistrat yi bañ yëpp tey sonn nañ ci justice bi gis ngeen mouvement bi passé ñu doon bañ ñëpp jël nañ leen sànni leen fu sori jël seeni nit teg leen ne leen li ma bëgg ci Ousmane Sonko nga may defal mooy warul nekk candidat en 2024 baaxum bi bu toogee tey di wax mel ni ku ma xamul di essayer gëmloo Sénégalais ni man Ousmane Sonko terroriste la dama naan àdduna lu doy waar la waaye noonu la Macky Sall mel ak justice ñi fi jox cër yépp ndomb tànk bu tax ñuy wax ci justice bi ku xam seen jaar-jaar ci wàllum magistrature di nga xam ni foofu du woon seen place dossiers yi ñu am yépp ci biir magistrature ñëpp xam nañ ko baaxum xamante nañ bu baax ànd nañu ñaani jabar toog nañu naan ataay def nañu lépp moo tax moom li mu wax xam na ni du dëgg moom li mu wax bu ñu rajo woon léegi li may njëkk mais sama rak comprendre ma rek li mu wax ci boppam xam na ni du dëgg xam naa ni ay mbokkam yi ma séqal man biñ ko déggee tey am nañ lu leen métti te àdduna dara jarul yenn yi waaye ma dellu si ci li mu wax baaxum dafa wax ni benn man ba léegi ñemewul waxul sama wax de man ci li ma wax ni dañ ma doon essayer faagaagal wax na ci El Malick li mu bind wax na ci presse li mu bind waaye ñooñu ñëpp balaa ñuy wax man maa njëkk a wax man maa ne dañ ma doon essayer faagaagal dañ doon essayer faat sama bakkan te ñi ko def waa police la xam nga man li may wax dama koo ñeme man rayantuwuma làqatuwuma li may wax dama koo ñeme ndax koo jàkkaarloog mu taxaw yor li mu yor pompe la ko nga gis ko nii ci biir bët man kooku kenn duma ko nettali Maître Ciré Clédor Ly gis na ko Guy Marius Sagna gis na ko kon naka la ñu mën a ne man ma génn ne dañ doon essayer faat sama bakkan. yow mi abonné gut ñu ngi lay ñaan nga abonné bul fàtte bés cloche de notification bi mooy tax bépp vidéo bu ñu mën a dugal nga bokk ci ñi koy njëkk a jot.